sëñ bi maa ngi lay ziar. ñoo ngi dellu si ziar. tur bi naka la. Ibrahima Gueye Baye Fall. ma gis sa teewaay fii ci kër sëñ bi est-ce que mën na maa xam lan moo ko waral. waaw ñun de xam naa ne danga nekk ci wàccaayu gàmm liggéey beeg yooyu noonu guddi Seydina Muhammad fi mu toll nii bërëb bi nga ñu fekk nii ci lañuy defaree benn yi nga xam ne mooy jëm ci bis bi muy togg yi ci ñuy wàññi reer yeeg yooyu yëpp añ yeeg ci lañ koy fàggoo pour gan ñi fi ñëw da dina nag nawet bi moo ñu jottoon ba fii xaw a am ñax nii moo tax ñu jot dajee fi tey bokkoo yeesalaat bokkoo set setal loolu waral suñu dajee bi tey jii waaw ni ñu waajalee gàmm bi di passé wut maanaam ndawi Sëñ Tuubaa yi fi dajee góor ak jigéen mag ak ndaw ñëpp dajee fi bisub tey bii ba bisu gàmm bi ba te ëllëgu gàmm ga di ko liggéeyal. xam naa di sant suñu daayira bi rek di jiital ci sant bi suñu Ahmadou Sène suñu njaati bi suñu jawrin moom wax dëgg yàlla jiital nañu jiite bu rafet yàlla defal ko taw tey sax ñu yàgg ñoo jiit ñu yàgg topp ci taw moo leen fu ci ne da ngay sàkku tamit yàlla may na ci kàttan Seydina Muhammad. gàmm gi dañ koy waajal waaw ci liggéey joxe addiya ak lépp rek lu ñuy waajal gàmm